ne fa nu dibat sopp nañ do mu ne ama isa maakaana daal bu nekkee muxtaajan kuñ xaajo loo ñel ko la ajli islaaxe ngir diiru xiwnal nit ñi fa ujibat waral nañ loo ñel ko ujibat waral nañ loo ñel ko daa xam ne bu fekkee ne koo xam ne ku ñu aajo loola wala koo xam ne waaw ku ñu aajo loola mu ngi ngir nga xiwnal mbiram nit ñi nga xam ne kuñ soxla la ab borom boo xam-xam la wala loom da affaire la boo xam ne daal nit ñi suur ñuy lijjantikoo ci ay moom kon boobaa war na ci moom muy jaxasoo nit ñi kooku jaadu muy beru moo tax mu ne ama isa maakaan daal bu nekkee muxtaajan di ko ñaajo loo ñeel ko la ajli islaahe ngir diiru xéwnal nit ñi fa ujubar war a lef nañ loo ñeel ko maanaam muy jaxasoo ñoom xadru daroote kem loroom ka taxalimi wara comme xamal mbinde fi waka jamaati ak mbooloo yi rawaaw solo na ko man dara ki nga xam ne xam na mooy borom xam-xam yi solo nañ ko daa wax ne bu dee ko xam ne borom xam-xam la wax ni dañ ko yittoo muy jàngale wala koo xam ne day dem ci mbooloo yi di def ay waar ak yooyu yu jokkale mbokk yi kooku yellu muy beru dafa war a jaxasoo nit ñi kemt lay loolee aqiqatu taw bi mun dëgg-dëgg tuub nag tarku san bi mooy bàyyi bakkaar ndax waxoon na ne buntu tasuuf te tasuuf mooy lépp luy rafetal sa diggante ak sunu borom ak sa jaam ñi mu ne xaqatu tawbati dëgg-dëgg tuub tarku san bi mooy booy bàyyi bakkaar sabaxa jiitu na misluhoo kemam li wàcc rabbi ngir jëmi borom bi alaxtiyaari ci coobarewu laaka mislil bakkam waxuma lu mel ni ki ab lu wa daa i farji a jàngoroy payi waa man ak gumba wa sama mi ak tëx bal li fi nekk tarku na ko bàyyi faqat moom dong li taxsimil asim ngir màggal aju màgg ji te mooy yàlla waxaw fi ak ragal aydan ba tey min xasaabi ci mbugalam alim ba aji métti daa wax ne lan mooy tuub dëgg sëñ bi nee na mooy nga bàyyi bàkkaar yoo loon def yëpp te xamoon na bàkkaar la ñu xamal la ko tey ne li nga loon def ni ay boy mooy yàlla la nga ne bàyyi naa yëpp ci sa coobaroo nga xam ne du ñàkk pexe la moo tax mu ne la waxuma lu mel ni ki waa joo xam ne nag làmmiñam lu ko neex mu waxaan ci tey mu jékki-jékki rek yàlla luloo ko mënatu la wax mën a tuub naa loolu tuub pexe amatul di ndax mënoo ko wala waaye yoo xam ne njaalo kat la ñu ne ko yow sëñ bi njaalo baaxul lislaam da koo tere mu sax si di njaalo ba xëy yoom wala maam jàngoro shida mën a tuut ak sëy ak jigéen mën a tuub naa loolu tuub ñàkk pexe la pexe amatul wala moo xam ne dafa gumba moom bëtam yi da doon ciy xool lu araam ñu ne ko lislaam bëggul nga xool lu araam bul xool lu araam moom mu sax ci loolee ba xëy gumba ne tuub naa du tuub ñàkk pexe la wala koo xam ne noppam yi lu ko neex déglu woon na te cër yi benn bu ne dafa am lu ñu la si tere bul déglu lu araam bul déglu way bul déglu musique yooyu yëpp waa ji sax ci loolu fu waali dooree mu ànd ak mbir yi Youssou Ndour ak ñooñu moom du ko mën a muñoo fenn ba xëy da mu tëx na tuub naa du tuub ñàkk pexe la kon Sëñ Tuubaa naa na tuub daal ixtiyaar lay doon nga xam ne yaa jékki-jékki man ko na banaa lépp jaaxal ngir màggal suñu borom mi màgg ndax comme yàlla mu màgg mi moo la ko tere nga ne banaa ko te it ragal mbugal mu métti mi ndax comme moom mooy yàlla boo saxee da ngay faatu boo du faatu dugg safara nga ne banaa ko ngir yàlla màgg ak mbugal mu métti mi lii tax ma ba caaxaan yi maana daamate ànd ak rëccu alaamaati la nga xam ne xat xalaa weesu na minal maxaasi ci ay mooy yàlla wala xuyóobu ak ayib mus jalaa lu ñu boyal xeetu ayib ya mooy yàlla yëpp nga ne tuub naa banaa ko wa niyetul ak yéene alaa yoo xam ne ba den muy dellu sarmadaa ba faw li kulli seen ñeel bépp mbir lay si yur di boo xam ne du ko gërëm ak samat kuñ jubli ki samat mooy yàlla lépp loo xam ne yàlla jubluwul ko gërëmul ko nga ne banaa ko wara doo ak delloo am ku la masaale mi mboolem tooñaange yi ilaa arbaabiha jëmee ko seeni borom kamaan nasamti comme nu ma ko nosee woon awalan ci njëlbeen sëñ bi nee na bokk na ci tuub bu doon waajoo xam ne jëlkatu yëfi jàmbur la kere ba mu tuubee duñ ko wax ne tuub naa yem si de mboolem àll jàmbur ju mu jëloon da koy delloo ci seeni borom sëñ bi nee na leen nation naa ko ci samay way yu njëkk yi mooy jawaratu nafis waxoon na ko fa moo tax mun a faraajaan na nga dellu na nisaamana suñu nose li axdari yi ñeel axdari yu tajitu da nga ko fekk waa dexen mooy aji leer wu duwal xamar comme leer weer sëñ bi nee na li ma la wax nii ci waaji yi bu tuubee na dellool lépp luñ jëbloon ci yëfi jàmbur sëñ bi nee na boo demee ci sama way bu nga xam ne way naa ko axdari yu te mooy jawarut nafis moom la jël téer la axdari way ko daana fekk naa ma leeral ko leer bu maa ngi ndax sëñ bi da lay wax ne alali jàmbur yi nga jëloon na koy dolli ci seen borom nga ne ko su ma fekku seen borom nag mën nga xool ay way doon dem ay wiraasatam bu dee ñooñu nekkul fi nga sarax waaye amul droit lekk ko moo tax mu ne leeral naa ko leer bu métti foofu yaatal na ko fa sëñ bi ne xultu wax naa ne fa jiilu si samaani fa jiilu sas samaani mu ne maasa gi jamono jaxiloo réere nañ xel ma tasuuf xam-xamu tasuuf faxmaloo ñu neenal al xayran yiiw faxmaloo ñu neenal xayran yiiw is ngir jaxiloo réere nañ bi kaw nii ak nekkam sa biilan di yoon li xaddatit laay ci payib yàlla bi fa xaaboo perte nañ ak jila mas gi sëñ Tuubaa nee na man de maa ngi wax ne
jamono ji maas gi mooy jamono ji ñu jamonaantoog da nit ñi dañoo réere xam-xamu tasawuf lool moo tax ñu neenal yiwu bari te xamuñu tasawuf lu mën a maye yiw la kon neenal nañ mooy bàyyi nañ yiwu bari nga ne ko lu tax mu ne waaw dañoo réere ne tasawuf ci boppam mooy yoon wi jëm si yàlla xadratullahi mooy péyib suñu borom bi maanaam dafa am xam-xam yoo xam ne ak loo xam ne boo ko bëggee suñu borom du nekkul ci ay téere nii ci xeetu jaamu yàlla boo xam ne xam-xamu tasawuf moo la koy waxal dimbaleel kii alaj ma dafa sa bopp waay sëñ bi nee na tasawuf daal réere nañ ko ndax réere nañ na mooy yoon wi jëm ci yàlla wara mun a is ngir jayloo réere nañ bi kaw ne ci ak nekkam sabilan di yoon la xadrat laa ci payib yàlla bi faqaabo perte nañ jila maas gi ku bëgg jëm ci yàlla daal xam-xam tasawuf da nga koy xam dund ko wa jaxeloo réere nañ bi kaw ne ak nekkam xayra saxaar gën ci ndaxañteef mooy lu ñuy denc yama taqaabun bi suñ naxante ba isa xawli jamono ba nga xam ne tin mi xadar teew na taqaabun mooy naxante bi si yowmal xiyaam yi la bokk turam yi dafa bari sëñ bi ne dañoo réere na tasawuf ci boppam mooy gën ci loo xam ne nit a nga koy fàggu di ko denc ngir préparer ko yowmal xiyaamati akbar wa jaxeloo réere nañ bi kaw nii ak nekkam xayru loom gën ci xam-xam yuf nii dana jeexal ak fata cam si xomra dundam faamu fiyaa ci moom moom ci ak matale fiyaa la de moom ci ak matale sëñ bi nee na ba léegi nit ñi réere nañ de tasawuf ci boppam mboolem xam-xam yi xam-xamu tasawuf moo ci gën mboolem loo xam ne yaa ngi si sàkku sa dund di ko sakkar fi di ko sàkku ci xam-xam neen xam-xamu tasawuf moo ci